maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Ouseynou Gueye di secrétaire général SDT syndicat démocratique des travailleurs de la santé et de l'action sociale ñu ngi fi ñëw tey ci turu camarades yëpp su ndigalu sunu secrétaire général national Cheikh Seck ñu salue au passage ñëw am feddali sunu kóllëre ak collectif bi Mandeng parce que cellule Kouyamba lii lu rëy la ci moom mu organiser don de sang xelam xalaat demandé ay partenaires ñu ko jàppale ci bés bi notre syndicat SDT de la sous-section décide de Mbour ñëw jàppale ko ci bés bi boole suñu doole xeeb nañ ko loolu lañ ci def waaye parce que lépp lu ñuy def ci askan bi daf ñëw yitteel dañu bëgg a wane ne syndicat xaru kanamu syndicat du revendication rek donte revendication am na solo sécuriser sa ñi ngay liggéeyal ak ñi ànd ak yow mais am na ay acte am na ay jëf yoo xam ne social lu maye deret lu mel ni yeneen ay sat-satal ñun suñu syndicat dinañ simmi suñu mbubu docteur ñëw dugg ci jàppal lañ ko parce que askan bee ñu ñor moo waral tey jii ñu ñëw dajale lu tuuti lii ñu andi jàpp ci bés bi pour rëyal bés bi
parce que bu leen fàtte ne ñii ko woote mooy magu soose yi ñoo dajale fii ñu am mbégte lool si ñëw teewe ko vraiment di wax nag tamit ñu ngi ñaan comme ñoom ñu ko sàkkoo collaboration bii ñu am ak ñoom mu continuer ba faw incha allah bépp activité bépp nga xam ne yëngu-yëngu ñu ngi koy def ci biir askan bi incha allah syndicat démocratique des travailleurs de la santé dina ñëw accompagner leen di wanaat askan bi ne sunu liggéey yemul rek hôpital heure bu ñu askan bi soxlaa muy set setal muy maye deret muy leneen ñun dinañ simmeeku ñëw jàppale leen ci loolu moo waral tey ji sunu teewaay fii nii di sant ñëpp di sant sunu papa Jalma waaw sunu partenaires yi aussi ñi si ñëw jàppale ñu si bés bi ak association jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci quartier yi vraiment dañoo am sens ba nga xam ne ni lépp lu nga xam ne si affaire patriotisme la dina ñëw jàpp si moo tax bi ñu leen invité ñu ne yéen syndicat démocratique lépp loo leen nekk rek ñun dina ñëw jàppal leen ci loolu moo waral tey ji ñu ñëw ànd ak sama papa Jalma ak waa Koyamba yëpp ñu def si bés bi di si ñaan vraiment lii mu continuer mu jariñ liñ fi jëlee ci deret mu jariñ et incha allah fas yéene nañ heure bu ko gars yi soxlaa ñu ñëw ñu jox leen ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp merci. culture bi moo ñu ci dugal du luñ ciy ut du dara culture bi nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyee daal ñu jéem ko jàpp daal di ko doxal daal di ko protéger daal di ko conserver pour bàyyil ko xale yi nga xamee ne ñoom ñoo topp ci ñun te ñooy suñu ndono ëllëg moom moo ñu sonn lool ndax ñun itam dañu ko bàyyil kon boog ñun itam am nañu devoir ak droit boo xam ne dañ ko war a toppatoo daal di ko passer le flambeau aux générations futures. kaddu gu mujj gi gërëm leen yéen ñëpp gërëm waa kër docteur gërëm waa presse bi gërëm suñu mag yi gërëm suñu autorités yi président collectivité Mandeng ndax ñëw na fi ci suba ànd ak secrétaire général gërëm préfet de Mbour monsieur Mohamed Lamine Mané mi nga xamee ne wax dëgg ne yàlla toppatoo nañu bu baax a baax toppatoo na soose yi ndax keroog CDD bi daanaka dañu pare moom taw bi daal di ñëw ci biir taw bi la jóge foofu daal di dem bureau kooku nga xam ne préfet de développement la ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax di gërëm ñi fi teew ñëpp ñi nga xamee ne taxaw nañu maye deret tam ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla faj seen aajo li ñu bëgg yëpp yàlla daal di leen ko defal yéen ñi fi ñëw tam te yàlla tax ak réew mi tax surtout deret bi réew mi dimbali waa kër docteur ak ñi nga xam ne ñoo ko nar a soxla ji yéen itam yàlla na leen yàlla fajal seen aajo balaa ngeen fay jóge mag yi ci ginnaaw ñaanal leen yàlla musal leen sutural leen li ngeen bëgg yàlla defal leen ko waaw allahumma salli waaw ni naata jam foye man ka ko fo do man ding wala mu ko kam mol be kon ton ñanta fo la non wala ba ibra nga fo woto al nata ko yamba jam bitu njuso lata bake mbal tentu la fanan katum bi ku yamba lumbale mu lungul kono ku yamba to jang katun tel nga mun ke bi wala mu ñinti na diningol wulta ke balla duwa kama ikoy be yelo dila yelo di dun bitun kule mu yalon ko ku kende bale mu katun al yalon ko docteur Kunda ika sola yelo la katun mun yatine ko sola yelo la yalon mbur jang satele mu yalon ko ika faye Carrefouro katun mulbita kasmaso ilbita tambao ibita Guinée ibe ka wa mburle bitum otol siata mbur jam bake o oto sial kama do bato accident ko soto tan soto ta bitum wol ko sola yelola musol fana mumbe jidi la ika sola yelola bitum wo be yatina yele dio na kebal kumata iko nga wuli nga fereke nga na diningol yelodi katu niye yelodi docteur Kunda ise yelo soto adan yele dio fana nafa balale katu niye yelodi ika fu mu de groupe sanguin katun yelo akabo mole bala ayeta mo bala bitun wo mu yalon ko akata mol bala groupe le mi ka fay groupe sanguin yele wo yele ay groupe soto bitun ni yelo di ise le groupe long ni yelo fanandi ise nyul long i bala jato be tembo mun to isalong woto ite yele di la wo mu avantage olti mu fanan be yelo soto le docteur Kunda wol fanan nafale bi jeto katu mulye accident ke mulbe jidi la ibe se solo yelo la wala yatane yele diwe na fa soto bake biringa ke kuyamba fana janto na dini wol wultale yelo dile dol bije ya di dol fana iman khani katu yelo diwe ni malum fana ibuka khani bari femo fenti ye na manke kayro damandi bitum be mulbe tentula journaliste docteur Kundankol
anin na kebal bum bijanto anin dinigol mum bijanto anin na mansa kunankol préfet na la molu katon ay préfet na la molu inata janto yendema bake ye jambe seneyandi ye service or kumandi fana inata docteur kundankol nata pour que yelota mbebe tentula mbenna alfal fana kon tentula mul bijam munkata na kuyamba alfalti cheikhou ko te ñol bijam pa mboy karba touré ablay camara famara demba ablay dafe mbari ablay dafe ani mul mumbe bu sini janto wol na kuyamba alfal mbetento commencer la wolleto katon itelle yati nantel nga ñinno nim boto to président collectivité mané fanan c'est tentuno mu Ibrahima Sadio ani secrétaire général o Aydara Diop inata janto wol fanam be tentula anin na préfet kendo fanam mu yalon ko atelier Mamadou Lamine Maneti mu yalon ko atelier CDD o kiri sanjo fango ya butele katunga abe do kola ayendema ako service ol be yena yendema ya mutamfe fo bitum ni yelodio asesembo soto woto mboy mol be kontona ma journaliste ol docteur mum me biyang mu yelelo dimbel be kontona kebal tola katunga fen fo jadro nga fo kebal tola Allahumma salli ala sayyidina man din ko le moy voilà merci beaucoup.